asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi bàyyi xel Pikine 221 ak Kaynos Production di leen ziar bu baax a baax rawatina mbokk yi nga xam ne ñi ngi ànd ak Pape Kounta communication di ko ziar bu baax di leen bëggee di leen wax na rek image yi ngeen di gis nag kenn du ko laajte mën naa ne tey ñu ngi si dëkk bu sell bii du Touba jàll ba forage Baxdaad bi lii nag jamono yi màggal la woon bañ màggalee ba pare si lañ gisoon yi nga xamante ni maanaam taux bi nga xamante ni dafa jégoon si forage bi dem si kër yi ñu dagg ko fàttoon ko ba yàlla def am ñuy def retardement ba gis ko wax ko bañ keroog bañ ko dundee ak léegi nag Touba jamono ji ñu toll dañoo toll si manqué ndox mu métti mu nekk loo xamante ni ku si nekk war nga see bay sa waar ndax jamono ji moo toll foo xamante ni si jamono yi ndox dund ak naan lañ toll léegi bi dee da ngaa bëgg a wax nit ñi ne duñ génn wax seeni soxla muñ génn ñaxtu te saa boo xëyee rek yaa ngi def loo xamante ni dafay féewale doomu aadama ndax nit bu bëggee lekk te du lekk bëgg a naan te du naan lu lépp lu mu dugg lu si nekk yàq si dugal te ndaw ñi dañoo toll foo xamante ni lii di ndox ak dund kenn mënu koo ñàkk si doomu aadama yi lii nag moo na xewee feneen fu du Touba ñu ne Touba jamono ji Touba am na si quartier yoo xamante ni amuñ ndox loo xam ne ëpp na ñaar fukki quartier yoo xamante ni ñu ngi si dëkk bu sell bii du Touba amuñ ndox amuñ dara mu nekk loo xamante ni ku si nekk war nga see jóg nga wax si nga bay si sawaar ndax jamono ji ñu toll taux yi ñuy dagg ñi làqatu du ko dagg ak a fattaka def yi kenn xamut dañ ko bàyyi amut benn njëriñ boo xamante ni taux yi ñu dagg du si di ko xañ ñu ndox mi amuñu si benn njëriñ te bu si jógul wax nii lañ gën a fas yéene def fii ba màggal te màggal nag Sëriñ Tuubaa daf ne woon képp koo xamante ni yaa ngi si biir Tuubaa dee moo ko santale kon nag mën nañoo di jóge si àll ba ñëw ngir màggal si di ñàkk am ndox wala ñuy sonn si détails yoo xamante ni kenn xamul lu mu doon moo taxoon nag ñu bëggoon képp koo xamante ni moo xam waa Maawu Rahmati la wala waa Foire xama nañu jóg wax si ndox mi forage yi nga xamante ni dañ koy sakk du ko tëj forage bii nag ngeen gis nag moom Touba Baxdaad la dipp ba ñu daggee forage ba nga xamee ba léegi amuñu ndox ñu gën a sës si forage sax amuñ ndox waxaale mu ñu sëri kon nag lu ñu bëgg mooy nañu taxaw si suñu forage bi ñu fexee xam carrément forage bi te yan anam la nekk te forage bi ñu mën a xam ñu dëkk si koñ bi ñu mën a xam carrément forage bi kan si loxo yi yan la nekk waaw forage boo xam mën nañoo xam si yan loxo lay nekk mën nañoo xam si lu muy dox loolu c'est impossible li ñu bëgg nag mooy ñu taxaw carrément si suñu koñ bii te xam ne forage bii nekk fi nii dañoo jege te forage mun balaa may kenn ndox fa mu may ndox ñu mu dendal loolu la nit ñi war a xam te daanaka bëri na koñ yu bëri yoo xamante ni si yenn yi dina yaa ngi xel waaye dafa am koñ yu bëri dama naan nag Touba koñ yi fii xel moo gën a néew fuuf koñ yi nga xamante ni xel buñ kon ñuy ñaan rek ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum ndox mi ñi nga xam ne ñoom la fi yàlla rek ñoo yor wàllum ndox mi du demlee ko dindi ndax nit ku si nekk bala nga xëcc sa raakool pour am ndox da ngay fay xaalis yu bëri pour mën a fay wax ma la tooyee wax ma la dara waaye dafa métti kon ngan la waaye nañuy dimbale si ndox mi ndax jigéen ñi sonn nañ ndaw ñu sonn nañ góor ñu sonn nañ da ngay liggéey wàcc ñëw war a dallu doo ko def da ngay obligé dem ci rooti di dallu ndax nga mën am loo naan mbaa nga mën am loo toggee mbaa nga mën am loo dundee mu nekk loo xamante ni te forage yaa ngi jege ba bëgg a dee ñun nag li nga xamante ni moom la sëñ bi digle si dëkk bu sell bi daanaka bu fekkee ne maas bi kenn defal saa bu ñu xëyee rek si sàmm si war may dëkk bi lañuy nekk waaye ab dëkk nag mën a seen nekk te doo lekk te doo naan loolu lañ ci wax am na loo xam ne dafa métti si dëkk bii kon nag lu mu gën a gaaw nañuy dimbale ñu taxaw forage Baxdaad bii mu xelli yàkkamte nañ ko trop si lu mu gën a gaawee di leen wax na rek ngeen bàyyi xel bu baax a baax ndax jamono ji sonn nañ trop jërë ngeen jëf